Sidi internet yi ba Sénégal Actu jeudi 2 novembre 2023 dal leen ak jàmm. Moustapha Diop moom nag wax ci naan dañuy dàq li nga xam si ne moo di élection présidentielle yi war a am 2024 moom mii di Moustapha Diop nag moo ngi wax nee na daal loolu d'accord ci benn yoon ndax élection yooyu daal dafa war a am ci atum 2024 Moustapha Diop yëkkati kàddu na lool moom vraiment nag lu doy waar la war a doon ndax loolu mus am Sénégal kon nag ñëw bëgg fi amal lool moom kenn du ko nangu moom nag mu ngi àddu wax ci parrainage yi Ousmane Sonko wax na Ousmane Sonko daal parrainage yi buñ ko joxul ba heure bi nag kon nag bu demee ba ci yàgg élection yi waa ji ñëw ñu jox ko kon nag moom est-ce que nag buñ ko joxee dina am jotug nag wuto li nga xam si ne moom moo di ay parrainage Ousmane Sonko moo xamle loolu moom moo ko kii nga xam moo di Moustapha Diop moom moo xamle loolu daat koy wax.